الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله mbokku jullit yi mbokku dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen wëllëre Oustaz Mbaye ci seen Jama TV waxtaane ci wàllu tam xarit ginnaaw bu nu sante sunu boroom di ko ñaan mu xetti lenu te jéggal nu di ko ñaan mu musal ni ci sunu ayu bakkan ak sunu ñaaw jëf sunu boroom subhanahu wa taala mi nga xam ni ku mu jubal nga jub kenn mënu la dëngal waaye sunu boroom moom nga xam ni ku mu dëngal kenn mënu laa jubal may waat di seede ni amul kenn ku ni jaamu ga di am njariñ ñàkk jaamu ga di lor ku dul yàlla te yàlla moom nga xam ne mooy kenn kat te kenn du ko bokkaale ak dara di seede di waat ni sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallama ab jaamam la ndawam la te moo ko yónni di nuyu mbokki jullit yi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool muy góor wala jigéen mag wala ndaw bàyyiwunu kenn ku nekk ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xol di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi xalifa généraux yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew ak bitim réew moo xam Tuuba la si noti waawan ba ci Kawlax wala Njaasaan ba ci Yoof ak Cenaba fu ci xalifa nekk rek ñoo ngi lay ziyaara di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér di nuyu kilifa aada yi ci biir réew mi ak bitim réew ku ci mel ni a rais muy a sayidi Macky Sall wa awzaaruhu moom ak ay ministre am di ñëw ba Wakaam di nuyu ku mel ni monsieur le maire muy Abdoul Aziz di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa taala yal na ko dolli taxawu di nuyu deesee nag di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa taala mu aar ko te sàmm ko làq ko fa yàq àggul yàlla bu mu yàqu yàlla bu mu yàqule mission bi mu am ci biir réew mi ak diine ji yéeneem ak bëgg-bëggam yal na ko yàlla dooleel ba mu àggale ko muy deesee wuri ba ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam waaye du nu fàtte sunu mbokkum bopp sunu xaritu bopp muy Mara ñoo ngi lay nuyu
di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay di am kontaan ak mbégte ci sa taxawaay ci sa pas-pas ci sa njàmbaar ci sa bëgg Jamaa TV di nuyu nag fépp fu doomu aadama nekk rek jàkkaarloog ñun di nu seetaan wax gi ni wax du war a wax du mën a wax du bari xam-xam xanaa kay sunu borom subhanahu wa taala moo nu nattoo rek te buñ fi nekkee di waxit yéen ñi seetaan a tax ñu mën fi nekk ba lépp lu ci jub ci wax ji rek ñu xam ne ci borom bi la waaye lépp lu ci dul noona rek ñu xam ne ki doon waxkat ak ñàkk xam-xamam ak doyedeem ak yàkkamteem moo tax mu jubadi tey nag Jamaa TV indi leen Tamxarit premier point bi mooy weer wi ban dayo la am ak weer wi lan moo ci xew deuxième point bi mooy li ñuy wax Tamxarit di bisu juróom-ñeenteelu jour bi sabab bi fan la jóge ak reet bin ciy togg ak lan la ci diine wax ak lan moo ci aada sunu troisième question bu nu ko waxtu wi mayee mooy li nga xam ni ñaan yi nga xam ni sopp nañ ko def ci bis bi wala baaxoon nañ daan ko ci def ak koor googu ñi ciy woor koor gi fan la jóge dëgg-dëgg mbokk yi loolu mooy sunu waxtaanu tey weer wi nag mi ngi tudd Muharram bokk ci weer yi sunu borom subhanahu wa taala wormaal bokk ci ñeenteelu weer yi nga xam ni sunu borom daan na wax waa Makka ak julliti daan leen ci tere xeex daan leen ci tere tooñ di wax ni bu ngeen ci tooñ seen boroom muy yàlla waaye bu ngeen ci tooñ it seen moroomu doomu adama waaye bu ngeen ci tooñ seen moroom at nag ci sunu boroom subhanahu wa taala mi ngi nekk fukki weer ak ñaar boo demee ci alquran ci suratul tawba sunu boroom subhanahu wa taala mi ngi fay wax ni baada auzu billahi min asheytaan irrajim bismillahi irrahmani irrahim inna iddata suhuri inda allahi isna asara sahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaata xurumun zalika diinul qayim waaye nag fala taslimu fihinna anfusakum wa qaatilu almusrikina kaafatan kama yuqaatilunakum kaafatan waalamu anna allaha maa almuttaqin sunu boroom daal subhanahu wa taala nee na li mu weer yi ca yàlla daal mooy fukki weer ak ñaar boo demee ci téereb yàlla bi muy alquranul karim mu ni at mi daal ci sariya at mi daal ci diine mooy fukki weer ak ñaar nee na waaye fukki weer yooyu ak ñaar nag sunu borom tànn na ci ñeenti weer yoo xam ni weer yu am doole la weer la yoo xam ni weer yu nu wormal la weer la yoo xam ni lépp loo xam ni def nga ko ci lu baax
sunu borom subhanahu wa taala daf koy ful. yooyu weer yan lan mooy sil iqda, sil xijja, muharram, rajab. ci wolof mooy diggi ak tabaski ak tamxarit ak ndey ji koor. ñeenti weer yi sunu borom a ko tànnal boppam def ci la mu ca def ci ay ngëneel. mu tere caat ku ca indi ay jafe-jafe. boo gisee mu ni fala taslimu fihinna, bu ngeen ci tooñante ci ñeenti weer yi. mu tax na gis nga nit ki lu mu matadi ci digganteem ak boroomam, sinon ci diggante ak moroomu doomu adamam, walla ci jëmmi boppam, donte ni munta bañ a def bakkaar walla munta bañ a tooñ, waaye na moytu ñeenti weer yi. na fexe ba bu duggee ci weeru diggi lépp luy tax boroomam du kontaan rekk na ko bàyyi. lépp luy tax muy ameel moroomam àq rekk na ko moytu. parce que sunu boroom subhanahu wa taala moo ko ci tere. boo demee ci ku mel ni imaamu Qurtubi rahimahullahu fi tafsir moom bi muy tafsir foofu mu ne asallahu taala ashurul haram bi zikri wa naha anil zulmi fiha tasrifan laha wa in kaana minha anhu fi kulli zamanin wa ala hada aksaru ahlu ta'wil ay la taslimu fi arbaati ashuril harami anfusahum. wa ruwiya an ibnu abbas radiyallahu anha qaal fala taslimu fihinna anfusahum. mu ni sunu borom subhanahu wa taala bi muy wax naa bu ngeen ci tooñ, donte ni fukki weer ak ñaar yépp li gën mooy nga bañ ca tooñ yàlla, waaye nag bu munta ñàkk te mënul ñàkk ñeenti weer yi nga moytu ko. weer wii di muharram nag ginnaaw ramadaan mooy weer yi gën ci weer yi, ndax moom lañ tuddee zahrullahi, muy weeru yàlla. te yàlla lépp luñ koy askanale rek xamal ne loolu lu am doole la. di nga dégg ñuy wax téerew yàlla, nitu yàlla, lépp lu ni askanel yàlla rek xamal ni lu am doole la. ginnaaw ramadaan weeru koor, weer wii di muharram olof di ko wax tamxarit, ginnaaw ramadaan mooy weer wi ëpp doole, nga xam ni lépp loo ci def ci jaamu yàlla sunu borom subhanahu wa taala daf koy ful. ba loo ci man na nga ci góorgóorlu bu baax ci woor, na nga ci góorgóorlu bu baax ci ay naafila, na nga ci góorgóorlu bu baax ci saraxe, ba ci di ci bari loo ci jàng alquran, di ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. weer wi yi ci daje dafa bari ndax dikk gun ci tamxarit, mais weer wi di muharram li ci daje dafa bari.
li ci daje dafa bari ku mel ni sunu baay Aadama alayhi salaamullah ndax na nga xam ni sunu borom subhanahu wa taala dafa bind ñett yu bokkul bu jëkk bi bind na koo xam ni amul papa amul yaay ñaareelu nit ki mu bind am na papa waaye amul yaay ñetteelu nit ki mu bind mu am yaay waaye amul papa mais loolu sunu borom mi ngi wane kartanam mi ngi wane xam-xamam mi ngi wane sañ-sañam mi ngi wane ni mën na lu ne ci côté bu nekk ndax nit ki mu jëkk bind te amul papa amul yaay mooy Aadama sunu borom dafa toog rek bind ko donte ni woote woon na benn réunion sax muy bi mu wooyee malaaka yi inni jaalun fil ardi xalifatan ba xuloo ba am fa mu bari lool malaaka yi ni ko kat depuis ba nga nu bindee ba léegi ñoo ngi ci say ndigal wàccu nu ko lépp loo bëgg ñoo ngi ci lépp loo bañ ñoo ngi ko bañ nanguwunu ko jigee kon naka ngay bindaate beneen mbindeef boo xam ni li nga bëgg du ko def te boo ko wàccee ci kaw suuf day yàq ci suuf si di tuur ay deret sunu borom subhanahu wa taala ni leen xam naa lu ngeen xamul daal di bind Aadama wallaay ndeysaan amul papa amul yaay moom Aadama ba mu fa jógee mu bind koo xam ni am na papa waaye amul yaay kan la Xawaa kan mooy papaam Aadama mooy papaam ba pare mu wëlbati ko waat boole leen ñoom ñaar ñu sëy waaye booba sariatul islaami yi ñëwagul booba beneen sariya la kon bu la nee kan ban doomu aadama la yàlla bind mu am baay te amul yaay nel kooku yaay Xawaa la mais bu la laajee ban doomu aadama la yàlla bind mu am yaay te amul baay mooy Seydina Isa alayhi salaamullah kon troisième personne bi mooy Isa maam Adama moomu nag bi ko sunu borom subhanahu wa taala bindee mu tëdd di nelaw ay 14 heures yow 17 heures gis ci côté am jigéen mooy Seydina Hawa ci faaru côté góosam bi ci leen bind Hawa sunu borom boole leen ni malaaka yi kaay leen nuyu ko malaaka yépp ñëw nuyu ba mu des kenn muy Iblis bala ca xew moom maam Adama ba sunu borom jël ko dëkkal ko àjjana mu nekk fa ba lu ko borom bi terewan ci matadeem ci ñàkk xam-xamam ci topp bakkanam ba tax mu laal garab ga ba sunu borom sanctionné ko wàcce ko ci kaw suuf moom ak soxnaam soosu di Hawa ki mu jël ko yóbbu ko beneen monde muy Inde mu jël ki ci des yóbbu ko faneen lanu yoroon ci ay yére mu leen di suturaal sunu borom mere boobu mu leen mere tax na ba mu dindi ko ñu def yaramu kese sulu nu dallu suru nu yére di daw di wër di dem ci garab yi ngir lan bëgg a ut ci xottu garab yi pour xobu garab yi pour suturaal seen bopp mais garab gu nu jub pour bëgg caa dem rek garab ga dem bàyyi leen ba borom xam-xam yi wax na ni benn garab moo taxaw xaar leen muy fuddan ñuy jooy seen jooyi metti yooyu di pardonné wu pour sunu borom baal leen te la doon waxee naan
rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna mina khasirin. borom bi de waat naa ni maa tooñ sama bopp, boo nu jéggalul te yërëmoonu de dinañ perte. ci weer wi di muharram ci la ko sunu borom subhanahu wa taala jéggale tooñ googu nga xam ni moom aadama tooñal na ko borom bi ci garab googu mu ko doon tere mu juum ba laal ko. ci weer wi ci la ko sunu borom subhanahu wa taala jéggale ni ko jàppul raxas sa ñaari loxo, bakkaar bi loxo yi defan pour jël garab gi ma jéggal la ko. nga gàllax ni ku sa gémmiñ lekk goog nga ko lekk te wuroo ko wane lekk ma jéggal la ko. nga sarax ndi ku muy sa bakkan, nokki googu nga ko doon nokki di attiré tanu terale woon na ko ma jéggal la ko. mu ni ko boo raxasee sa kanam ma jéggal la xool gi nga doon xool, ndax garab gi waxuma nga dem fa mais dama la ko tere woon. nga raxas sa loxo commencé ci tikki jare yi ba ci concali, effort bi nga doon def nii pour dagg garab gi, bakkaar boobu loxo bi def ma baal la ko. nga masa sa bopp moom it kazalika sunu borom toppee ko noonu ba njàpp mi àgg. moo tax borom xam-xam yi nii jullit bu jugee wut ndox mu sell mu laab tey laabal, jàpp comme ni ko borom bi digalee, ñu ni bakkaar bu mu amoon sunu borom baal na ko. bakkaar yi dafay génn ba ci catiwe yi, ndax ndox moomu mooy raxas bakkaar yi. moo tax jàpp foofu la jógee. bu la ne kan moo jëkk a jàpp nga ni maam Adama moo jëkk a jàpp. ci ban weer la jàpp? weer wii di tamxarit, arab di ko wax muharram. ci la ko sunu borom jéggale. sunu baay boobu di yanquba alayhi salaam di bàyyi yusufa, doomi bàyyi yusufa yi bi nu jëlee Seydina yusufa di ko sacrifice tabbal ko ca teen ba, bala ca xew ba njëgg ma fa romb jël yusuf génne ko dem jaay ko buur ba, ba akisma ba ko ca topp muy jabaru buur ba akise ko ba yusufa nekk foofu. ba yanquba jooy yooyu mu doon jooy ngir ñàkk gis googu mu ñàkk gis doomam ji, jooy yu metti yooyu moo jàpp bëti ba mu wànnent wa metti ba yanquba silmaxa. mais silmaxam boobu mu silmaxa moom ba yanquba mu yonent yàlla yanquba boobu ci weer wii di muharram ci la silmaxam ga tanee woon, ci la wéree woon. pour wax la ni la weer wii di muharram di weeru tamxarit xew-xew yu bëree ci am yu mag. kon buñ la laajee yanquba yonent yàlla yanquba moom nga xam moo nekkoon papa yusufa, silmaxa googu mu silmaxa te la ko yóbbi woon mooy jooy. lan la doon jooy? doomam jooju ñàkk gis gi mu ko ñàkk na gis, jooy yu metti ya ba mu wànnent ba silmaxa. ci weer wii di weeru tamxarit ci la wànnentam ci la silmaxam ga wéree woon. yonentu yàlla noox turam dëgg-dëgg du noox. noox mooy firi jooykat. maa ngi ci weer wi dafa am doole ndax xew-xew yi ci daje la. noox mi ngi tuddal yaskuru, waaye moom noox dafa xëy benn bis di dox gis benn xaj bu ñuul
mu di ko xool ba mu yàgg mu ni dëgg xaj bi moo ñaaw. xaj bi daal di koy bëw. xam nga bàyyi may yi dañuy wax loolu ñuy def communication la. am na yonent yi ak boroom xam-xam yi ba léegi des na ba ci nit yi am na ci ñoo xam ne bu ginaar saban ñun la ginaar gi lii la wax, bu muus mi ne ngeew ñu ne muus mi lii la wax, même fas bi bu ngeexalee ñun la lii la fas yi wax. mais xaj bi tontu ko ci bëw ni ko ay yonentu yàlla bi kilifa gu toll ni sunu boroom moom la moom kane ñeneen ñu dul ñun liggéey bu rëy nga ne ko li nga def baaxul. seetatal sa bopp ndax man mii de bu fekkente ni woon maa bind sama bopp may dàq ci àddina bi, yow nag li nga wax mooy yàlla li nga defar baaxul. yonent yàlla noox digluwaat xaj bi dëgg-dëgg yaramam daw mu tiit sabal boroomam rot ci suuf sujjóot xam ni def na lu rëy muy jooy nag suba ak ngoon guddi ak bëccëg buy dem marché ma ngay jooy, buy dem ci tool yi ma ngay jooy. jooy yooyu mu dëkkee di ko jooy saa su nekk nag moo taxa dëkk ba mujj tudde ko noox jooykat. moom noox moomu sunu borom yónni ko muy woote, ñenn ñi ni junni at la woote muy miila, ñu ni déedéet 950 ans la woote, miila yu manqué 50 ans. waaye bi muy woote waa dëkkam gëmunu ko, woote na presque miila yu mooy tuuti 80 personnes la am. mooy yonent bi nga xam ne bu daan woote moom la alxuraan nettali ni jaxalu asaabiahum fi asaanihim wastaxsaw siyaabahum wazaru wastakbaru istikbara. nee na moom bu daan waar nit ñi ci yàlla dañuy jël seeni baaraam dugal ci seeni nopp di ko wan ni déggunu li ngay wax duñ ko déglu, jël seen yére yi sol muur seen kanam wan ko ni xoolunu la. loolu li muy firi mooy ñoo tey ci li ñuy def. mu ni sunu boroom man daal jéem naa ba sonn waaye sama pexe jeex na, woote naa guddi woote naa bëccëg, woote naa ci kaw woote naa porte à porte, mu daan dugg ci kër për kër. sunu borom ni ko léegi nag lan mooy sa pexe? mu ni ko man daal solution bi ma dese mooy bul bàyyi ci kaw suuf mbindeef. sunu borom ni ko lu waral loolu? mu ni ko parce que boo fi bàyyeet ñi bon non bon goo xam ne duñ fi jur lu dul ñu bon rek lañ fi jur, parce que baaxunu guddi baaxunu bëccëg te jéem naa ba tëli. sunu borom ni ko loolu mooy sa xalaat? mu ni ko waaw. mu ni ko kon da ngay dem ci marché bi nga jënd bant muy bois nga defar gaal, soo ko defaree ba gaal gi pare yow ak ñi la gëm ngeen dugg ci génn. bu ngeen génnee ba sori li nga wax dinaa la ko defal, dinaa wax asamaan ndox bu mu des ci kaw, dinaa wax suuf ndox mu musa am na ko génne.
ñoom ñëpp ñu lab sunu borom ni Nuux comme que loolu nga bëgg nga ni moo fi bàyyi kenn yow it loo bëgg mu am rek dugal ko ci sa gaal gi na nga ko def 3 étagère benn bi pour doomu aadama yi bi ci des pour bàyyi ma yi nekk ci kër yi muy lu mel ne xar bëy fas lëg yooyu beneen étagère bi animaux sauvages lu mel ni gaynde bukki yooyu nga xam ñooy nekk ci forêt yi waaye li ci gën a yéeme moom yontu yàlla Nuux bi mu jëndee bantam ba ñëw di defar bu daaja ba ngoon jot wàcc jot mais lim doon liggéey përiwul mu wàcc pour ñibbi bu guddee waa dëkk bi dañuy ñëw li Seydina Nuux defan ñu dajji yépp te du ñu yem ci dajji ko mun pare dañuy jël ay salte taxal ci bant bi ngir du mën a utiliser waat bant bi mais Nuux bu xëyee ñëw gis li mu defaral ñu yàq ko buy xool bant pour du war a defaraat gis ñu def ci ay kaka ak ay pipi mu làmbat poosam dem wutiwaat def ko ay yoon nag ci la ko borom bi mujj ni ko léegi da ngay wut benn xaj bàyyi ko mu gardeel la soo liggéeyatee ba 18 heures jot ngay wàcc nga bàyyi xaj bi mu toog fi ñi ko yàq comme que guddi la ñuy ñëw boo demee ba bu ñooñu ñëwee rek xaj bi dina bow te bu bowee di nga yeewu xam ne ñii ñoo ko yàq moo tax xaj ci l'islam bu fekkente ni pour garder la l'islam nangu na ko yow mi yeeru ak jur l'islam nangu na nga wut xaj mu gardeel la kon bu la nekk kan moo jëkk am xaju garde yontu yàlla Nuux la yontu yàlla Nuux def loolu te xaj boobu mu doon xas naa ko da nga ñaaw xaj boobu la dem fexe ba naxanteeg moom indi ko di ko jox lekk ak naan ndeysaan xaj bi di ko gardeel nag bi guddi jotee ba gaa yi ñëw bëgg a yàqaat li yontu yàlla Nuux defan xaj bi boobu yontu yàlla Nuux yeewu ñu daw bi bët setee yontu yàlla Nuux àggale liggéeyam mu àgg mu woo doomam doom ja nanguwul parce que doom ji gëmul woon li ko yontu yàlla Nuux doon woote ci yàlla moo tax bi mu ci sonnee insisté yàlla ni ko kii bokkul ci sa njaboot nga jàngat ni baay dina aw fii doom aw fee soxna mën na aw fii borom kër aw fële nit ku baax mën na la yar nga mel na neen waaye nit ku safaan mën na la yar nga xëy baax Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daan na ko wax mu ni Sénégal bis bu yàqu li ko yàq ibnu sayqi ka sayqi mu ni doomu sëriñ la loolu mooy yàq réew mi diwee sama papa taxulaa baax baax kooku yaa koy jëf xoolal Nuux ab yonent la mais doomam baaxul day dem safara parce que position bi Nuux taxawee doom ji taxawewul noonu kon ku la mën a jur nay Mbàkke nay Si nay Ñas nay Laay nay comme mën a doon it boo deful li yàllay digle bàyyiwoo li yàllay tere doo doomi kenn ndax Nuux gis nga doomam yonent yàlla Luut ab yonent la mais xoolal jabaram moo daan lijjanti affaire góor jigéen yi bu yonent yàlla Luut musaana am gan moo daan dem ci gaa yi ni leen tey am nañ ay gan te xoolal soxna si yonent la
xoolal Firawna kan moo ko gën a bon, kan moo ko gën a doy waar, mais soxnaam ko baax la muy Sayyidatuna Asiya. xoolal même Moussa moomu nekk yonent ki gën a bon ci àddina bi moo ko yar muy Firawna te dafa nekk yonent. xoolal Moussa Samiri malaaka moo ko yar mais du ko baax, pour wax la duni may doomi diw. mais Noox bi mu woy doomam jooju, doom ji dane ko papa garaawul, même mbënn moomu ngay wax bis bu dikkee ma yéeg ci kaw montagne wala ci kaw garab yi. waaye bi gaal gi pare sunu borom ni yent yàlla Nuux yaa ngi la gëm de 80 personnes nañ dugg ci gaal gi, laneen loo soxla rek dugal ko ci biir, bu guddi jotee na nga départ nag. naka guddi jot yent yàlla Nuux départ ba sori, sunu borom ni koŋ-koŋ asamaan ni bu ndox des ci kaw nag. ni suuf ndox moo musa garde génnil ma ko. asamaan di taw, suuf di taw. ba ndox ma rafaafal leen ñoom ñëpp. waaye ma ni gaalu yonent yàlla Nuux googu ci weer wii di weeru tamxarit ci la gaare woon ci fu ñuy wax juudi. pour wax la weer wi yonent yàlla aadama ci la ko sunu borom baal, yonent yàlla yanquba ci la gumbaam nga tane woon, ngeen baal ma ci baat bi bu diisee. yonent yàlla Nuux gaalam googu ci weeru tamxarit tombeek asura fukkeelu jour bi ci la gaare woon ci montagne bu ñuy wax juudi. am na ñu ni tuuru Zina, mais juudi mooy li gën a wér, ñu ëpp ci borom xam-xam juudi lañu wax ne fa la gaalu yonent yàlla Nuux ko gaare, nit ñëpp wàcc ci weer wii di tamxarit di muharram. maam Ibrahima alayhi salaamullah ba mu daje kàccoor ba di Namruut ci weer wii di weeru tamxarit ci la ko sunu borom muccale woon ca sawara woowu nga xam ni moom la ko Namruut taalan sànni ko ca biir te bëggan mu dee te sunu borom àndu ca. yonent yàlla Idrissa ci weer wii di tamxarit ci la yéeg 4e asamaan te ba léegi nii deewul, kenn mënu gis bàmmeelam mu yonent yàlla Idrissa, pour wax la weer wi am gu mu am doole ak ni mu toll ci yàlla, ba tax na ku nekk war ci góorgóorlu ci côté bu nekk ci luy tax sunu borom kontaan, war cee moytu ci lépp loo xam ne day indi merum yàlla. yonent yàlla Isa muy doomu Sayyidatuna Mariama ba, muy jigéen ju am solo jooju, moom rekk ci jigéen moo am nekk fii ci àddina sunu borom di jël te ñami àjjana di ko indil. ndax bi mu nekkee foofu ci banu Israël te bokkut ak ñoom ay jikko, mu génn dem ba ca ginnaaw mu defar fa néegam nekk fa pour mën a jaamu yàlla bu baax, pour sauver jaamu yàlla am, man wéetal yàlla bu baax a baax. bu génnee di doxantu tuuti rek bu dikkee fekk ci kaw taabal di lekk. ndijaayam jooju tuddoon Zakariya buy ñëw di ko laaj foo jële lii mu ne ko lii daal ci yàlla la jóge. njàmbaaram ak taxawaayam moo tax ñam wi mu daan dunde àjjana la daan jóge, mooy yaayu Isa moomu ñoom bi nu paree pour war ko rey ba fi mu duggan ci néeg bi naafeq ba nga xam ne moo ko signalé ni Isa ngi nii, ñoom donte ni jàpp na ni rey nañ ko ni dañ ko tàndar, déedéet alxuraan a ko weddi.
wa ma qataluhu wa ma nee na subiha minhu ki nuroog moom gis nga seytaan rajim bi ko signalé woon moo tax sunu borom ku yéeme la bi mu àndee gaa yi doon olémé kër gi pour ni dañoo war a tàndar Seydina Isa mu leen di wax sambur bi Isa nekk di dugg porte à porte ba war a agsi ci porte bi ba ni ubbeet bunt bi ci la sunu borom wax malaaka ñu yëkkati Isa rek jàll ak moom asamaan moom moo doon signalé naa leen fii la nekk rek sunu borom sans jëmmam mu yor melokaanu Isa gaa yi sexatoo ko mun naa da ngeen a jaawale du man laata muy wax rek moom ndeysaan àgg na laaxira yonent yàlla Isa nag ci weer wii di tamxarit muharram bii ci la ko sunu borom subhanahu wa taala yéegal ci leen ko doon pare pour war ko rey sunu borom sauvé ko yonent yàlla Ayuba nga xam ne moom lañ tudde muñkat bi moom la sunu borom defalaan feebaru paralysé ba feebaru bi ñuy wax ràmm muy ngaana te avant feebar bii ñëw ku bari woon alal la ku aman baat la mais sunu borom nattu ko te loolu liggéeyu seytaane la ndax Ayuba dafa bari woon alal bari woon xam-xam seytaane ni sunu borom Ayuba mii ngay wax gëmu la alal ji mu yor rekk la bu alal ji ñàkk nda nga xam ni gëmu la bu deman sunu borom yóbbu alal ji Ayuba gën a gëm sunu borom indi feebar Ayuba gën a gëm yàlla boo waxee mu ni yàllaay sama borom feebar bi gën a metti nag gën a metti ba neenan ci histoire sax yi dañ daan ñëw di wut lu nu dunde ci yaramam njabootam dem bàyyi ko muy ay doomam ak i soxnaam moom Ayuba saabiri yi parce que dàkkantal boobu sax lañ ko def Ayuba muñkat bi ba ci ñu ni ci mbaaxam ak selliteem ñu ni benn sax mus nay xëcc benn suux mu xaw a dëgër mu xëcc munul deñ Ayuba jël loxoom xëccal ko pour sax bi mën a jëfandiku la mu bëggan moom Ayuba nag bi muy muñee ba sunu borom xam nag ni Ayuba mii ku muñ la te ku ko gëm la ci weer wii di weeru di muharram ci la ko sunu borom subhanahu wa taala wéral mu wér delluwaat ak i cëram yàlla delluwaat ko alalam delluwaat ko léppam moom Ayuba Ansaari Ayub moom nga xam ne muñ rekk la mënan nee na la Aadama ci la ko sunu borom baal Isaa ci la ko sunu borom sauvé ci biñ ko bëggee rey Yanquba yonent yàlla Yanquba ci la ko sunu borom wéralal silmaxa ga Ayuba ci la ko sunu borom wérale mooy feebar boobu ko dalan yonent yàlla Yuusuf ci weer wi lañ ko génne ca prison ba ci weer wi la gisee ak papaam yonent yàlla Yunus bi doon woote nit ñi lànk kenn gëmul mu woote ay at mu gedd mer bi mu meree di daw ba gis genn gaal ci géej mu daw dugg ci gaal gi waa gaal gi ñuy dem ba ci yàgg gaal gi paan ñu ni gaal gi de li ko paax taxa paan mooy am na jaam bu tooñ boroomam ci biir waaye xamuñu kan la ñu koy tegoo ay bant ñu bant bi ku mu dal rek ñu xam ne mooy jaam bi nga xam ni moo tooñ boroomam mooy bi gaal gi bënnee nar a suux
ñu teg 3 fois bant heure bu ñu tegee rek mu dal ci Yunus ñu ni kon jaam bii de mooy daw boroomam moo tooñ kon kii de moo tooñ yàlla ñuy nañ ko sexatoo sànni ko ci géej ndax menn moom mu ñàkk bakkanam moo gën ñun gaal gi ñun ñëpp ñuy ñàkk suñu bakkan ñi jàpp ci tànk yi ñi jàpp ci loxo yi ñu guutee mbaay ko sànni ko ci biir géej suñu borom yónni Jibril ne ko jën bi wann jën boobu ko wann suñu borom wax waneen jën na ko wann ba ci jën boobu ñetteelu jën suñu borom ni jën bi même boo ko wanee nag bu ko dara jot yontu yàlla Yunus moomu nekk na ci ñetti biiri jën boole kook lëndamaayu géej gi xoola mu boole ñeenti lëndam jën bi ko wann lëndëm la jën boobu am na beneen jën bu ko wann muy ñaareelu lëndëm jën boobu am na beneen jën bu ko wann muy ñetteelu lëndëm mu boole kook lëndamaayu géej gi moom yontu yàlla Yunus boobu nag ci weer wii di weeru tamxarit di muharram ci la ko sunu borom subhanahu wa taala génne ni jën woowu na ko gëq jën woowu génn ko sànni ko ci tefes gi yaram ba bi lépp xobeeku sunu borom daal di koy wàccee soleil bi tuuti ba mu fendi mu delloowaat ko yaramam moom yontu yàlla Yunus ndax fukki yonent dan ni li tax ñu tudde ko Asura fukki 10 jours ñu ni 10 yonent ku nekk am nga ci jaar-jaar jox naa la maam Ibrahima jox la Yunus jox la Yusuf jox la Isa jox la Idrissa jox la Nuux ndax Nuux ci la gaalam ga gaare ci juut yi Idrissa ci la ko sunu borom yéegal 4e asamaan Isa ci la ko sunu borom sauvé ci rey googu ko ay mbokkam bëgg na rey moom Isa Ayuba mi ci feebaran ci la tane Yunus ci la mucc ci biiru jën bi ci la doon wax ni laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin lu am solo la boo nekkatee ci njàqare dee koy bari loo koy sikkar boo nekkatee ci ay jafe-jafe ay problème del wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin am na téere yu bind sax ni bu fekkee chaque jour nga sikkar ko 41 fois ba mat 41 jours njàqare boo nekkoon sunu borom dindi ko lépp lu la tee nelaw del sikkar loolu ndax xam nga ni ku nekk ci juróomi lëndëm xuma ñeenti lëndëm sunu borom jële la ci loolu njàqare mënul gën a diis loolu moom la yontu yàlla Yunus doon sikkar yontu yàlla Yuusuf ci la génne ca prison bi ci la gisa papaam Yanquba yontu yàlla Yanquba mi papa Yuusuf ci la silma xam nga tane woon Ibrahima alayhi salaamullah ci la mucc ca sawara ba Yunus ci la génne ca biiru jën wi mu nekkan yontu yàlla Nuux ci la gaalam ga gaaree montagne bu ñuy wax juudi yontu yàlla Idrissa ci la ko sunu borom yéegal ci 4e asamaan yontu yàlla Isa ci la ko sunu borom soowee ci rey googu ñu ko bëgg na rey ba pare yéegal ko yontu yàlla Ayuba feebar boobu mu feebaran ci la ko sunu borom wéralee jox naa la 8 yonent yontu yàlla Adama ci la ko sunu borom jéggale mu des kan yontu yàlla Muusa ci ne ko sunu borom muccale digganteem ak Firawna te ci weer wii di Muharram ci la sunu borom duma Firawna duma yu metti ba Firawna dem na sax ay mama ba gëm mais boobu c'est trop tard bi muy topp Muusa ci biir géej gi dem ba ndox mi àgg ko ci biir dem ba ndox àgg ko ci baat te la ni amantu bi rabbi Muusa mu ne waat naa ni gëm naa yàllay Muusa ji yàlla ni déedéet pourquoi parce que boobu dem na ba dee rek ko dese
moo tax même yow mi jàdd yow mi nangul tuub dem ba dee desale kese boo tuubee sunu borom du ko jël day nangu tuub nag saa su ne waaye boo demee ba dee ñëw ngay soog a tuub soxlawul googu tuub kon weer wi di muharram événement yi ci la xew ñi ëpp sax danu ni waxuñu weer wi mais ci bisu Ashura bi ci la xewee moo tax weer wi am solo léegi nag reer boobu ñuy ciy reer di ci togg ay cere fan la jóge reer boobu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toog na fi ba dem muy 23 ans parce que ci 40 ans lan ko nommé mission bi te bi mu nekkee mission bi 23 ans la féetuwul reer bi Aboubacar Sadiq mi xaritam c'est comme ça toog na 200 quelque ba ci Omar même Ousmane ba ci Aliyun mais jamonoy Muawiya foofu la reer bi jóge Yazid mi nga xam ne mooy doomu Muawiya xam nga bidaa baaxul ak aada fi mu ne jàpp na ni tam xarit kenn warul reere leneen lu dul cere wala nga gis koo xam ni sax amu ko waaye da koy lebi xam nga c'est normal ñu leeral nit ñi ba ñu xam ni loolu du diine reer baag cere yee yàq nga takkusaan ak bon kenn du génn après takkusaan ak yooyu yëpp ay foo la gis nga reer boobu di nos gi Yazid ibnu Muawiya mu ñëw ci soxna Xasan sëtu yonent bi la parce que Fatima moo ko jur te Fatima sallallahu alayhi wa sallam moo ko jur soxna Xasan mi ngi tuddoon Jaadata mu neexal ko xaalis bu bari ni ko nga togg reer poissonné ko jox ko sa borom kër pour mu faatu Jaadata def loolu diglu ma bu baax Jaadata mi nekk soxna Xasan moom la neexal alal ju bari mu poissonné togg reer boobu jox ko borom këram reer ci génn àddina lii nag xam-xam la bi mu génnee àddina muy taasoo di juróom-ñeenteelu jour bi Ashura bi di fukkeelu jour bi Ousseynou moomu te Assane ak Ousseynou du ñuy seex nit ñi ñooy wax mais du ñuy seex Ousseynou moomu moom it ci lañ ko nax ba yebal ko Irak bi muy dem ci yoon bi lañ ko dogalee rey ko dagg bopp ba loolu mi ngi am ci fukkeelu jour bi bopp boobu ñu daggan nag yóbboon ko Tamas mi ngi nekk ci mooy capitalu Zuriya am na sax ñu ni Égypte lañ ko yóbbu bopp ba ñenn ñu ni Palestine ñenn ñi nee ni déedéet bopp ba Irak la mais ala kulli xaalin dagg nañ bopp ba dagg googu ñu ko dagg nag moom lañ doon feetu di ko kontaan ñoom di wax ni deretu yonent bi jeex na ci kaw suuf xoolal loolu Yazid moomu daal di yëgle ñuy tëgg ay ndënd di feetu kontaan ngir lan ñu ni deretu yonent bi jeex na ci kaw suuf xoolal loolu pour wax la même bis bi bu jotee bu la neexee nga togg sa mbaxal dara nekku ci reer
bu la neexee nga togg sa maafe dara nekku ci waaye boo doon wër Sénégal gépp bisu tamxarit cere rek la ñëpp di togg bu ko sa feebar nangoo bu ko nangul yow cere rek te reer bi foofu la jóge xam nga loolu c'est normal julliti xam ko juróom-ñeenteelu jour bi ni togg reer Assane moo ci faatu te dañ ko poissonné fukkeelu fan bi Ousseynou te même bi muy dem gaa yi nax ko Ibnu Abbas moom wax na ba tey Ousseynou bul génn gaa yi dañ la tegal ndëgg sërëx waaye mu dem rek ñu faat ko dagg bopp ba loola waral ñuy wax Karbala weer wi nag moom weer wu baax la mais li ciy sunna woor googu nga xam ne ñoo ngi ko ciy woor muy fukkeelu fan bi avant l'islam waa Xuraysh dañ ko daan woor laata l'islam di ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee Makka gàddaay dem Medina ci la ñëw fekk waa Medina yahudi Medina yi di woor 10e jour bi muy tamxarit ba ci lendemain bi mu laaj leen waa lan moo tax ngeen di woor bis bi ñu ni ko bis bii de dañ ci woor pour sante ko yàlla sunu boroom li tax ñu koy sante nag sunu yonent bi di Muusa ci la ko yàlla dimbalee digganteem ak Firawna ci la ko yàlla muccale woon te ci la sunu boroom subhanahu wa taala duma Firawna duma yu metti ya sallallahu alayhi wa sallam ni moo ne yéen de Muusa de maa leen ko gën a jige man la gën a nekk sama mbokk ndax man sama mbokk yonenti la daal ni moom it daf koy woor daal di koy farataal ci jullit fu asura jotee ñoom sallallahu alayhi wa sallam mu yëgle ni ku jota na lekk na nga jàpp sa koor woor tey 10e jour bit ndax yonent yàlla Muusa sunu mbokkum yonent la te ci la ko sunu borom muccale woon opposant bi taxawoon ak moom ci la ko sunu borom dumoon duma yu metti yi ñu nit kon war nañ ko woor pour sante ko yàlla ni julliti ku jota na ndékki jàppal sa koor ku jotut a lekk dara nag wooral kon kooru fukkeel bi ñi gëmul yàlla daan nañ ko def mais jullit yi nekk na ci ñoom farata kañ la bañ a nekk ci ñoom farata bi sunu borom subhanahu wa taala indee Ramadan léegi bi Ramadan ñëwee nag léegi woor fukkeelu fan ci weeru muharram sunna la sopp nañ ko ku ko mën nga def ko mais léegi nekkatul force parce que Ramadan moo ñëw ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw woor gi lan moo ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ku ko woor moom bis bii di fukkeel bi ci weeru muharram wii sunu borom dina la baal bakkaar yi at ren ba déwén bakkaar yi nga defan année passée ba at mi sunu borom subhanahu wa taala dina la ko baal kon woor bisu fukkeel fan am na solo ndax moo woor bisu arafa ñooyam kon koor gi même ñi gëmul yàlla daan nañ ko def avant l'islam koor gi nekkan na farata avant Ramadan di ñëw nekkan na farata biñ demee ba zahru Ramadan ñëw nag ci la nekkatul farata mu nekk sunna léegi ci julliti nag ñu posé question yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waaw ñun yahudi yi naka la ni ànd ak ñoom di bokk ak ñoom benn façon jaamu yàlla
te bokkuñu religion ñoom ay yahud lan ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii leen année bii di ñëw incha allah dinaa wuute ak ñoom ndax dinaa woor 9e jour bi ak 10e jour bi ñu am ak ñoom différence yonent bi 10e jour la woon jotul woon a woor 9e jour 9e jour dani bu année bi dellu see dinaa ko woor sunu borom dogal année bi avant muy dellu si sallallahu alayhi wa sallam génn àddina kon woor 9e jour sunna la woor 10e jour sunna la ku ko man nga woor ko jouru tam xarit ak lendemain tam xarit ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ko woor sunu borom dina la baal bakkaarum fukki weer ak ñaar dem na sax ba ni fukkeel bi ak benn nit ku man tegale woor juróom-ñeenteelu fan fukkeelu fan fukki fan ak benn kon bu ko fekk koor gi sunna la mais avant Ramadan koor gi nekkan na farata léegi nag tamxarit moom weer wi lan sopp wala lan bëgg julliti di ko ci def ñu ni weer wi di muharram fekkante ni weer wi feeñ na soo ko manee nga gëmm sa benn bëtu càmmañ tari fatiha tari xul huwallaahu ahad benn nga xippi sa bëtu càmmañ gëmm sa bëtu ndijoor jàng moom it fatiha ak ixlaas benn muy xul huwallaahu ahad soo paree nga gëmm ñaari bët yépp jàng comme li nga jàngan soo paree nga xippi ñaari bët yépp jàng comme li nga jàngan soo ko mënee bu weer wi feeñee muy weer wi muharram nga jàng 360 ayatul kursi yu soo mënul loolu nga def 7 ayatul kursi yu soo defee 7 ayatul kursi yu ba pare nga def ñaan git muy dañ la wax bu weer wi feeñee de allahumma yaa muhawwil al ahwaali xawil xaaluna ila axsani al axwaali bi xawlika wa quwwatika yaa azizu yaa mutaalu ci fin année bi mooy bi weer waree feeñ soo ko mënee moom it mooy boo gisee weer wi rek ñu ne weeru tamxarit kat feeñ na te jiit ñaan git bu la neexee nga jàng ko soo ko mënee rabbi inni allimtu fi haadihi sannati mimma nahaytani non amaltu fi haadihi sannati mimma nahaytani anhu walam atub minhu wa nasaytuhu walam tansaahu summa an'amta alayya ba'da qudratika ala uqubati fa inni astaghfiruka faghfir li wa ma amaltu min amalin tardaahu wa wa'adtani alayhi as-sawaabu fataqabbalhu minni wala taqta rajaa'i minka ya karim ñaan gi it boo ko mënee bi weer wi feeñee nga def ko ñaan la goo xam ni gu am solo ba tey day baax bu weeru tamxarit bi feeñee boo ko mënee ci fajar gi fajaru muharram donte ni passé na sax waaye boo ko defuloon boo ci jëlee notit bu la yàlla mayee fekkee nga ni allahumma anta azallil abadi haasa aamun jadidun qad aqbal as'aluka fihi al asmatu min alseytaani wa awliyaihi wal awnu ala hadihi an-nafs al amarati bi suu wal istighlaalu bima yuqarribuni ilayka yaasal jalaali wal ikram
loolu weeru tamxarit bi bu feeñee soo ko mënee nga def ko waaye nag suuru tamxarit ba ci suba sa muy 10e jour moom it ñaan yu ci am solo la booyee ba ci 10e jour ay côté 9h fekk jant bi yëkkatiku kenn nit mën na ko def bu la neexee ngeen dajale waa kër gi yëpp wala koñ bi daje ci jàkka ji ginnaaw bu nu musloo seytaane ñu jàng fatiha julli ci yonent bi jàng ñaan git xasbi allahu wa nixmal wakiilu nixmal mawla wa nixmal nasiru 70 fois sunu paree ñu jàng subhanallahi mil al mizana wa muntaha al ilma wa mablaga al rida wa zinata arsa la maljaa wala man jaa min allahi illa ilayhi subhanallahi adada alsafi walwatri wa adada kalimatillahi tammati kulliha as'aluka alsalamata walafiyata birahmatika ya arhamu rrahimin wala hawla wala quwwata illa billahi alil azim hasbi allahu wa nihmal wakil nihmal mawla wa nihmal nasir 7 fois soo paree nga tëje ko salaat bi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali muhammadin warham muhammadan wa ali muhammad wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama salayta wa rahimta wa barakta ala ibrahima fi alalamina innaka hamidun majid rabbana la tuakhizna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil alayna isran kama hamalatu ala allazina min qablina rabbana wala tuhammalna ma la taqata lana bihi wa'fu anna faghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala qawmi benn yoon soo ko mënee nga jàng suratun Quraysh muy illaa fi Quraysin boo àggee ci amanahum min xawfin nga répété ko 3 fois soo paree nga jàng inna anzalnaahu fi laylatu qadri boo àggee ci salaamun hiya hatta matla'il fajri moom it nga répété ko 3 fois soo ko mënee nga jàng alam nasrah laka sadrak boo àggee ci fa inna ma'al usri yusran moom it nga répété ko 3 fois soo paree nga def ixlaas xul huwallahu ahad benn yoon xul a'uuzu bi rabbil falaq benn yoon xul a'uuzu bi rabbin naasi benn yoon après nga ni inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin boo ko mëneet nga julli ci naafila yoo xam ni amul limite rakka yoo man rek rakka bu ne nga tari ca fatiha ak 15 qul huwallahu ahad allahu samad sopp nañ ci jullit bu ko man sopp nañ ci moom it ci bisu Ashura fukkeelu fan bi nga jokk ci ak mbokk dem jokk ci sa mbokk say dëkkandoo nga seeti leen ci saafonte ci ak ñoom sopp nañ ko moom it ci 10e jour bi nga ziyaare ci boroom xam-xam ziyaare ci nit yàlla yi sopp nañ ko ci seeti ku feebar ci bisu fukkeel bi sopp nañ ko ci tusngalu muy tusngal ci say bët ku ko manit sopp nañ ci nga raay ci boppu jirim waaye boo koy raay day ànd ak nga jox ko dara waxuñu nga yëkkati fukki dara wala 100 francs
di ko raaye boppam na nga yëkkati lu am solo jox ko ndax jirim dafa manqué lu rëy ci moom muy dafa manqué waajur nga yëkkati lu am solo jox ko raay ko ngay raay bopp bi du aada mooy raayu yërmande la jël sa bopp jël sa loxo teg ci bopp bi nii raay ko ndeysaan ñaanal ko ba pare yëkkati lu am solo jox ko soo ko mënee nga tàllal sa loxo jirim bi di ko ñaanal ma yàlla lu mu la ñaanal sunu borom def ko sopp nan ku ko manit nga saraxe ci muy bisu Asura bisu fukkeel bi yaakaar naa mardi lay war a doon ku ko mën nga saraxe ci saraxe nag booy saraxe na saraxe lu baax kenn du la sital naa la ndox ngay saraxeeg suukar ngay saraxeeg déedéet saraxe ci lu am solo moo xam xaalis la moo xam yére la moo xam en tout cas daal ki nga koy jox na doon koo xam ni soxla na ko dina ko fajal soxla sopp nan ku ci sangu set ci bisu Asura ku ko mën nga sangu ci set sopp nan ku ko mën it nga berneel ci say doom mooy ñu lekk ci ba suur loo leen toggal baax na nag waaye kenn forcé wu la ni la cere rek nga war a togg fexe ba sa waa kër seen xol sedd ci moo xam da ngay toog waxtaan ak ñoom moo xam cadeau yoo leen di may moo xam teraanga booy togg wala lu mu ci mën a doon soxla nan ku ko manit nga lelli ci say we ci 10e jour bi muy mardi bi ku ko mën nga lelli ci say we sopp nan ko ci ku ko manit nga jàng ci junni xul huwallaahu ahad 1000 ixlaas wàññiwul dara ku ko man ndax jaamu yàlla la ndax benn jàng alxuraan la 12 points yi daal képp ku ko ci man def ko wàññiwul dara bu njëkk bi mooy ku ko man nga woor ci ñaareel bi ku ko man nga def ci ay naafila te booy naafila boo ko mënee nga tari fatiha ak fukki xul huwallaahu ahad ak juróom ñetteel bi na nga ci jokk mbokk mooy na nga ci seet say mbokk say dëkkandoo ziyaara leen ci waxtaan ak ñoom saafante ak ñoom ñeenteel bi na nga ci seeti boroom xam-xam muy nit ko ragal yàlla seet ci nit yàlla ziyaare ko ci moo xam dëkk ak dëkk la moo xam koñ ak koñ la moo xam kër ak kër la juróomeel bi na nga ci seeti ku feebar dëkkandoo boo am mu feebar boo ko mënee seeti ko ci ndax bis bi bis la bu am doole boo xam ne lépp loo ci def rek ni bis bi toll noonu la dayo ji toll 6e bi ku ko mën nga tus nga lu ci 7e bi ku ko mën nga raay ci bopp jirim raay gi nag du bidaa raay gi teg sa xadis la muy raayu yërmande la raayu ñeewante la raayu dimbali la 8e bi ku ko mën nga saraxe ci 9e bi ku ko mën nga sangu ci set 10e bi ku ko mën nga teral ci fexe ba sa njaboot kontaan ci ak noo leen mën a kontaan loo nag 11e bi ku ko mën nga lelli ci say we 12e bi ku ko mën nga jàng ci ay xul huwallaahu ahad yii nag def gi moo gën bañ ngee def du farata nag doonul forcé nag lu nu sopp la rek lu baax la rek yiw la te fa nu jëm lu baax dafa doy muy alaxira muy bàmmeel kon lépp luñ la ni baax na la rek wala lépp luñ la ni rek boo ko defee mu yokkal la aw yiw rek mat naa def te budul dara sax jamono bi ni mu jamono fi mu toll ci màggaay ci yàlla boo ci jaamoo yàlla noonu la ci màggee waaye boo ci mooy yàlla noonu la ci màggee te weer wi di wenn ci weer wi ci màggaayam gis nga li fi xew ci ay xew-xew ba lépp loo ci def ci lu baax rek noonu la ko sunu borom subhanahu wa taala di ko fule mais ñu ne 12 yi nga xam ne nag dañ ko indi 12 points yi bu la rëccën ba mënoo koo def ba jutoo koo def
nee na kon na nga góorgóorlu ba jéem a def fukki rakka bu nekk nga tari ca fatiha tari ci ayatul kursi yi tari ci xul huwallahu ahad 10 fois boo sëlmalee 10 rakka yi nga wax subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi 70 fois lii nag ki nga xam ne yi ñu wax da la rëcc am nga ngantal woor am nga ngantal ba jutoo na naafila yooyu am nga ngant ba jutoo jokk sa mbokk am nga ngant ba jutoo ziyaari borom xam-xam wala nitu yàlla am nga ngant ba jutoo cee seeti ku feebar am nga ngant ba jutoo tusngalu am nga ngant ba jutoo raay bopp jirim am nga ngant ba jutoo saraxee am nga ngant ba jutoo sangu set am nga ngant ba jutoo ceet kontaan loo say njaboot am nga ngant ba jutoo ceet leli say wee am nga ngant ba jutoo def 1000 ixlaas yi ñu ni lii boo ko defee mooy jàng loola mooy remplacer lee nga xam ni da nga ko war a def te yàlla la natt ba mujjoo ko def loolu mooy lan fukki rakka la naafila nag par ñaar lañ koy julli rakka bu ne nga tari ca fatiha tari ca ayatul kursi yu fukki xul huwallahu ahad boo sëlmalee nga wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah 70 fois parce que weer wi moo toll noonu ci yiw weer wi moo toll noonu ci màggaay ndax weer wi mooy weeru lislaam ñun lii ci lan war a jël ay cadeau jox suñu njaboot donte ni julliti ci seenug doyee di seenug roy tubaab yi ba décembre rek la ñuy génne cadeau décembre nga jëndal sa doom cadeau décembre loolu doyee di la ñun musulman yi xam nga ban weer lan waran jàngal ko suñu doom yi ñu xam ko ba di ci jëndal cadeau weer wi mel ni weeru yonent bi judd muy rabiul awal bu jotee war nañ cee jënd cadeau wan ko suñuy doom jox leen cadeau bu laajee ñu war a ñu ne parce que weer wi kat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la gane àddina sinon suñuy cadeau ñu di ko jox ci Ramadan bu weeru koor jotee ñu yëg Ramadan jënd ci ay cadeau jox xale yi sinon weeru muharram wii bu jotee ñu jënd ci ay cadeau xam ni ah lii kat mooy suñu at mu bees mais ñun moomuñu ay janvier ay décembre rek déedéet mais julliti seen complexe àgg na foo xam ne décembre rek ngay gis kenn ku nekk dem asalem ak dem fu ne jënd ay cadeau daal di jox seeni doom décembre ñun lu ci suñu yoon complexe baaxul rawatina roy dàq ñun li ñu am moo gën a pire xam nga rabiul awal jot nga xottil sa doom dina koy cadeau mu xam ne weer wi sallallahu alayhi wa sallam ci la gane àddina dina tax mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi jàngale woon na ni na ngeen yar seen doom yi ci ñett benn na ngeen leen jàngal alquran ñaar na nga fexe ba nu xam sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko nan xam waa kër yonent bi mais sallallahu alayhi wa sallam soo bëggee ñu xam ko il faut ngi leen koy wax fi ne bu weeru gàmmu jot woon xale yi yëg si seen bopp bu baax a baax dul musa fàtte Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee mbokk yi lu ci jub ci sunu boroom la lu ci dul noona ci ñàkk xam-xam la akuk yàkkamti mais sunu yéene ak sunu bëgg-bëgg mooy lu baax seen mbokk la woon seen wëlëre Oustaz Mbaye ci seen Jama TV ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax di leen ziyaarawaat di nuyuwaat borom kër gi nag muy DC Wuriba ñu ngi koy nuyu di am kontante ak mbégteem ci lewatam ci yaatoom ci mbaaxam ci jullitam sunu borom mi taxawu nit yal na ko dollee taxawu yal na ko yàlla dollee taxawu ci barke alquran barke Seydina Muhammad ba sa yéene ci diine ji ak télé bi yaa xam fa nga bëgg mu àgg yal na ko yàlla yëkkati ba àddina ñëpp di ko gis ci barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam may nuyu nag sama xaritu bopp sama mbokkum bopp muy Mara ñoo ngi lay fekk fi nga toog di la jox sunu loxo xol in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah